man limay wax alquran la koy wax ak hadith ak yonent moy mom limay wax ci alquran la ko tek ak hadith ak yonent bi teug fecc ku ne amu ci l'islam yow ya xamul l'islam mu ne teug fecc ku ne amu ci l'islam yow ya xamul l'islam ku ne amu ci tariqa bi yow nga hañaan wala ya xamul dara mu ne ku ne amu ci tariqa bi ya hañaan wala yow ya xamul dara ku ne amu ci faydu bi yow ya xamul dara mu ne ku ne amu ci faydu bi yow ya xamul dara dama lima lay indil dana la jox tere yam ne mu ne ta mom lim lay indil dana la jox tere ya nga xamne fa la nek bu suba nga dem liriku bu suba nga dem liri tere yoy ko amu ndeug dikkal ma jënd tere ba may la ko ko amu ndeug ñewal mu jënd ci ndeug ga may la ko tere ma may la ko fekke ci l'islam la mu ne su fekke ci l'islam la so demé ci iyaay walo mi diini so demé ci iyaay walo mi diini kasali yu moko talif kasali mo talif tere bo muy wax ci xaju ñaarel ba ci xaju ñaarel ba ci babu simaaye ci babu simaaye li ma wax la dang ko fa mo len li mu wax la bo dewe dang ko fa tek da fay deugal ciuf yank ye dajé de yëngatu ci yalla de wax de teug de fet da fay deugal ciuf yank ye yëngatu ci yalla da fet ci dam len deugal seen jëf ji mu ne mu ne ben heliman daf ko mosu gëddi ben heliman daf ko mosu gëddi mu ne ñi dal suma doon bour dina taf seen mbolo mu ne ñi dal suma doon bour dina taf seen mbolo waye ci xol la ko wax waye nak loolu mu wax ci xolam bi la ko wax mu ne bam tuddé ba guddi mu nelaw mu ne bam tuddé ba guddi mu nelaw mu gis yonent ak babakar ñu ci geew bo mu gis yonent ak babakar ñu ci biir geew bi ba gañu wëyé mu neex ba gañu wëyé mu neex na waji doon aal diko def babakar diko def na waji doon aal diko def babakar diko def mu ne ko kon yonent li hayut mu ne ko yonent bi kon li hayut mu ne ko hayut waye nañ koy hubbe alquran mu ne ko waye hayut waye nañ koy hubbe alquran bo demé ci iyaay holomi diini mu ne bo demé ci iyaay holomi diini ca xaju ñaarel ca xaju ñaarel ba ca babu sima ca babu sima li mo wax la dang ko wax mu ne li mo wax la dang ko wax fek bo demé ca neylul awtar bo demé ca neylul awtar ca xaju ñentel ba ca xaju ñentel ba yonent dafa xare ji yonent dafa xare ji ba moy ñipsi ba moy ñipsi ñu da ko téru ci buntu madina ñu koy téru ci buntu madina benn jigeen nga ngeub benn ndënd benn jigeen nga ngeub benn ndënd bam dikke mo ko ya rasulullah bam dikke mo ko ya rasulullah dama nisirone dama nisirone so xareje ba ñew dara jotul la so xareje ba ñew dara jotul la ma teug ndend fecc ci sa kanam ma teug ndend fecc ci sa kanam lo ci wax lam nga ci wax nak yonent ne ko comme nga ko nisirone def ko yonent mi ne ko comme da nga nisirone defal muy teug ndend de fecc ci kanam muy teug ndend de fecc ci kanam yonent bi li de naylul awtar moko mu ne li mu wax de tere bu ñew naylul awtar moko wax bañ koy talib judduuma judduwula mu ne bañ koy talif mom mi la wax ba ma judduwut yow mi koy déglu ni juddogu la kon wax naa la lo wér kàkk mu ne kon wax na la lo wér kàkk boo demee ci téere bu ñuy wax siratul halba boo demee ci téere bu ñuy wax siratul halba ci xare uut ci xare uut mu ne yonent ak saaba yi dañoo toog mu ne yonent ak saaba yi dañoo toog benn jigéen ñëw indi ab affaire pour yëngatu benn jigéen ñëw indi benn affaire pour yëngatu waaye comme nag xooluwut bu yëngatoo yonent ne ko baal waaye comme xooluwut bu yëngatoo yonent ne ko baal mu ne ko xal xalleye way xakkum mu ne ko xalleye way xakkum in la xawtu min xarajin in la xawtu min xarajin suma fi foyé suma fi foyé yëngat suma yëngat bii yëngat suma yëngat bii ndax dana fi am koor ndax dana fi am koor yonent ne ko la haraja insha allah yonent mi ne ko la haraja insha allah mu commencé yëngat junjungam ya mu commencé yëngat junjungam ya suy fen siratul halba mo fen waye man fofu la ko ji mu ne suy fen siratul halba mo fen waye mo fofu la jëlé siratul halba fuqawi dañu tan téréem de ko lire ci sira mu ne ta siratul halba fuqawi dañu tan téréem de ko lire ci sira li gëna afiso nga xane ku jang ak jang xamuñ ko mu ne li gëna atis nga xam ne ci jang ak jangut xam nañ ko xam nañ ko yonent bi may gaday duggu medina mu ne yonent bi may gaday da duggu medina goor ñangi rang goor ñangi rang de teug ndënd de teug ndënd de fecc de fecc nan nanu tala al badru alayna al badru alayna min saniyatil wadaa min saniyatil wadaa jigen ñangay teug fele de fecc jigen ñangay teug sa côté wala de fecc nanul jawari min bani najar nanul jawari min bani najar ya basa muhammadun min jar ya basa muhammadun min jari min jari li mom ku jang yeb xam nañ ne deug li mom ku jang ak ku jang ñepp xam nañ ne li kon naka ngay waxe ne teugul fecc amu ci l'islam bañ ko ci sos mu ne kon yow naka ngay waxe ne teugul fecc amu ci l'islam dañ ko fass ya jangut se serigne jangut yow ñe jox se serigne jangut baye daf daan wax ne mu ne baye daf daan wax ne
ne way way serigne ci nañ jangi mbañu nopi way way serigne nañ jangi mbañu nopi abdou wila na ngay wax ne cheikh abdou la wila na ngay wax ne contrat kat ye damo kat yi way way jangi len dox nit ñi xam xam ba ngeen nopi li ngeena baw manu len ci dara li ngeen di baw manu len ci dara bay ne na xaj bu gumbo da taxaw da baw weer mu ne ndax weer baawam gog dana tere xaj weer wa dem mu ne ndax baawam gog dana tax na weer wa dem kon yoy ci tariika la mu ne kon yoy ci tariika ndax ci l'islam la ci l'islam la bo demé ci fiqhu sunnati mu ne bo demé ci fiqhu sunnati te fiqhu sunnati ni ko liggey kiko liggey sax day mom day wéddi tariika mu ne te fiqhu sunnati sax kuko liggey mom day wéddi tariika waye so demé ci xaju ci babul indayni waye bo demé ci babul indayni ma ngay wax ne wé tawaski dafa ñew wa habasay indi seeni ndënd de teug da pecc ci bayal yoonentu ba de ay sa tudd xol yoonentu ne ko da nga bëgg sétalé mu ne ko waw mu handak mom ñew baye mom bu ko la netti daf daan wax ne yoonentu jël loxom tek ko ni ci buntu jakka bi ñam bi tek ko fi de setan ay fay jël ci ki ñam bi tek ko ci doxam yoonte mi do setan bu ko yoonte ne ko doyala gula mu depp gemeñam gi ne ko yaang may yaqal mu depp gemeñe yoonte ni nako yaang may yaqal li kay mu ne li kay do demé ci fekkou sunu dang ko waxé do demé ci fekkou sunu di wax gi mo wax la dang ko waxé man li wala wax dama la demal ci téré sangam nim lay wax dam lay wone demal ci téré sangam yow nak li nga wax téré boko tek yow nak li nga wax yow ci téré nga tek qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin man luma la wax rek da la wone la téré sangam la nek man lepp luma la wax da la wone demal ci téré sangam mu nga fa parce que man baye daf ma togal xam xam jox mako ma lek ko ci rew kum neex kum naqadi li la ma defal lu ma neex wax ci xam xam te duma ngeup téré te lu ma wax dana la wax famne ndax gis ngeen ku fi def lu mel non kon buñ ci waxta tontuuma day melni liñu wax fa de deug mo na buñ ci waxta tontuut dama melni liñu wax mom deug man limay wax mo ne mom limuy wax alquran nana yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wayaballahu illa an yutima nuruhu walaw kariha al-kafiruna benen aya mu ne walaw kariha al-musrikuna mu ne wax jo ñaaw ji yep fay l'islam lañ ci djublu pour fay l'islam lañ ci djublu waye l'islam dana dem ba hag fuñ ko foggé wuton ñom bisa ngi ñew mu ne bisa ngi ñew djundi ngi man dana ko def ci kaaba ga li téré l'islam yi indi lol bari na mbare yow kay ya jangut su seen jangut mo ne li téré l'islam yi andu ci leral yi na tubi bari na mbare yow momu ya jangut su seen tam jangut ngeen ak ñaari mbam yi wéxante ci seen ngeen rek nek ñaari mbam yo xamna na ngeen taxaw ci seen du wéxante rek lo do nga mo ne lol dom la nak waye mbir mi ku xam do ko wéti mo ne waye mbir mi kep ko xam ne xam nga xam do ko wéti ni dem ci tariika mune nañ dem ci tariika abdou qadir jili ndax jahil la li fa piqué bi ba ko yonent ande ci gaday ga mune piqué bi ba ko yonent ande ci gaday ga indi ko ci xare yi dafa mujju won tour Waye Abdou Qadir Jili moko sulli. Mota ngeena deg Qadir yi de teug da fecc. Seigne Touba bi moy bera yonam yi Qadir la won lolo mo andi teug ci yonam. Seigne Touba moy bera yonam bi. Qadir la won. Mota ngay deg Bay Fally de teug fofu la joge. Soone ci keur bam yag nga tuggu da samp sa keur ak bop. Sakket yene won ci keur ga gannaaw baana nga koy ron yobu sa keur.
gannaaw baax na dem ci ñu baale bon lool la kon lool la suñ demee ca tariqati yaan dégg lu leen suñ demee ci tariqati yaan kon lool la nga dem ci téere bi ñëw duratul xarida nga dem ci téere bi ñëw duratul xarida mu ne juróom-ñeenti guddi yu toftale juróom-ñeenti guddi yu toftale yoo xam ne bu ñu reeree rek musicien bi ñëw yoo xam ne bu ñu reeree rek musicien bi ñëw de musical Cheikhou Tidiane de tëgg de ko wéy ci yonent bi de musical Cheikhou Tidiane da ko tëggal de wéy ci yonent bi mi ngi tuddoon Abdul Haq Jabiri waa jooju doon ko wéyal mu ngi tuddoon Abdul Haq Jabiri lii kay duratul xarida moo ko wax mu ne lii mu wax kay duratul xarida moo ko wax naka ngay doxee Tidiane bon ne loolu xamul ci tariqa bi naka ngay doxee Tidiane nag ne loolu xamul ci tariqa bi yaa jàngu sa sëriñ jàngalu la waxalu la xam-xam mu ne ko yaa jàngu sa sëriñ jàngalu la waxalu la xam-xam rek moo tax saway saway tigga xamatut tigga xamatut tigga jeex gerte jeex na tigga jeex na gerte jeex na yaa tuuti woon nawet yaa tuuti woon nawet gerte jeex fi yow gerte jeex fi yow waaye am na ñoo kay ña nga denc kam kemb gaag laxe jaa xott ya waaye am na ñoo xam ne ñu nga denc kemb gaag laxe jaa xott ya boo demee ci Jawaaylul Maani mu ne boo demee ci Jawaaylul Maani ca xaaj bu njëkk ba ca xaaj bu njëkk ba laaj nañ Cheikh Tidiane ne ko suppiyànk yeey daje di tudd yàlla di yëngatu loo ci xam laaj nañ Cheikh Tidiane ne ko suppiyànk yeey daje di tudd yàlla da fecc lan nga ci xam mu ne borom xam-xam yi wax nañ ci ay xaaj mu ne borom xam-xam yi wax nañ ci ay xaaj ñii fa ne fa haram ñii dañ wax ne dafa haram ñii ne fa dagan ñii ne fa dagan ñii ne fañ ko sopp ñii ne fañ ko sopp ñii ne fañ ko sip ñii ne fañ ko sip mu ne waaye kenn waxut nag ne dafa war waaye mu ne kenn waxut ne nag dafa war lii kay Cheikh Tidiane ko wax ci Jawaaylul Maani lii kay Cheikh Tidiane ko wax ci Jawaaylul Maani ñu ne ko waaw dem ca nag moom loo ca xam ñu ne ko waaw dem ca moom loo ca xam mu ne ko tey dem moo war a seet boppam mu ne ko tey dem moom moo war a seet boppam su fekkee soo fa jógee su fekkee soo fa jógee yëg ak wàññeeku ci yow ci wàllu yàlla yëg ak wàññeeku ci wàllu yàlla kon nit fu may wàññeekoo waru faay dem kon nit fu may wàññeekoo waru faay dem mu ne waaye su fekkee soo fa demee waaye mu ne su fekkee soo fa demee danga yokk ci xam-xam mbaa ci xaal mbaa ci maqaama danga yokk ci xam-xam mbaa ci xaal mbaa ci maqaama